Diallo. Tiagali tu la lenalan. Minen jott fane nabi fof. Minen jott aussi wadbe initiation woni Amour Salé Hassan Bass. Tiagala lenalar mudum ko sababu ni mabbi. Min dari do han minen jottal minen jottabi. E ko won no darna men do hande. E iba sal mo ganda ko babiraar moddi, ko mawniraar moddi, ko kawiraar moddi. Nen woni emploi hen der wurngo suka bi wurngo liguro hen. Go fo no yiyo hen hor, go fo no dani hen. E ma sha Allah alhamdulillah 8 tan alhamdulillah hande al itini men dum. A jogoron khalisma njida do nyamda don ka dandi wala goddo mo tiagal ladde ara yidi nyamdo ko dandi. Kon alhamdulillah hande al itini dum. En dañuy fast food ko ha joni ken su saade fane tan liguro hen hay gor jillanen dum ko yettude Allah rek ko nangia fo non ade hiji hen joni hande tiya fane na goddo en da fane na jo ak do wakka do ni na ko mi do ah dum mo min mbadam mo féliciter minen mbadam encourager sukaabe aussi mbar comme no mabbi ni Haydar Moussa kallu ku njaguda rek Allah tawtuma hen hay su metier godala a wona rewunde Allah tawduma hen daña bande ara goddo dañi henen ñago den Allah hawe hunde tehano tan yo Allah yardum yes suka be fo aussi eten exemple parce que liggey tan gona patte kal ko mbawda dañi adu sa daña tu njaguda pour jange jam suka be ma he fawi be ma fof Haydara dañal ko liggey tan woni fof ko hen tan ko fane na bi njag hen mbar kaaki de ko kaaki mu men sinno hene perdum he fair play kal garda ara ñam haare mum he welto berne mum bubu wombe hen kadi berde men ko kubu wadbe dum baaw danji courage e force yidi goddum kadi mbarandu wurngo sab kal kemi mbadi bogni geral mabbe nenen way geral wurngo tamin nen hen ndax fofoy meden tan artat so dam koy posuj meden artar so nyaama musi koy dedi men ngartar pewnen ha fewran he dow fair play goto men koy yien hoori mudum dum wonno yien dam onon on beltnam ha fewi wa wa amu ties kanke timma ko on beltnam mo mbadi golle pewri yalla yobon modjel aussi yalla ya ndum ha yaaji wontu teleje radio inshallah merci beaucoup ok vraiment weltade affaire o yidi aussi kene ni initiative barado do yidi nyaagar kene yalla nawdum yas rek vraiment ko huuni ganda ay go yimbe ko njaggen quoi oui vraiment kene ni initiative moji wonde mero min gowan haale dilo action gaaj mais xamare comme Hassan Bass ku nedda men frère amen grand men grand moj donc wadi ba affaire ba ni rek nu damene ni le sok mi ngaro quoi oui mi mbade mi ndagaro ken ko fare nabi fo ndag hen woro ku aussi ku développement wondo quoi vraiment on jara mo si mi beltim dal nawrum yesa yes takaw takkanam rek ñu rankat way ñu ñu rek kadi ñu daal ñu tuddu ni bismillah rahman rahim ñu def ko baax alhamdullilah taala ya alla noor ñu yes kat insha allah rek inta soxla ba parce que ku gon way ni numéro ay yedd ñu wuro ay so alla walli en rek ba fo yar yes ay so allah la jël wala about how the feel kon kon tan daal insha allah ya alla noor ñu yes daal alhamdullilah ya jam hiire mon fanaye jam hiire mon diwan fanaye fof e taari dum no biden ni tan ummo do innovation beltini mudum fanaye beltini mudum vraiment equipe mo ngandu da d'abord eden kuduro Iba Sall ndewno ten hen kadi ko grand-mère Amadou Sall Hassan Bass bi ngandu da ko bi mbay ko no funet gilabi puddi golle ha joni eden jaari ni vraiment gede fanaye ko yeso donc en beltimi hen ha no fewi en bi alhamdulillah rabbil alamin en doy me en parce que vraiment gede baade ni so kewe fana tan be siki fana ya rat yesu so vraiment hande fana ni leer nañ vraiment defu ngou machallah no min jir dum ni tam machallah donc ala fo manki do dum non wadde yo yibbe ko tin e kewale pewal ngara kedi ngala kany men badana ay gor wu jeya dum sona be indi bibbi fana donc fana yo arnoro en dole bel hunden yaari yesu merci dum mohammed bakhayo nek chef fusion fili ci fasso be tay nak dañu ñew di présenter sun gaay moni fi quoi tay amna fataya complet amna fataya local day jaay hamburger timin ak hamburger local man hamburger poulet amna ak hamburger steak dañ jaay sandwich viande ak sandwich foie timin quoi waaw pour l'instant nak yoyu ñoo amagum quoi mais tay nak dañu ñew pour ouverture bi war wa fane kané
ñëw nañ fi pour ñu jiddé ben façon bu bëss bo xamanteni bu élevé la bo xamanteni war na mëna jëmbal dëkk bi kanam quoi waaw non prime mom sérul mom franchement prime mo dafa moins sérul sérul pour l'instant mo prime mo ben sérul képp nga xamanteni mom lepp la mënta am so ñëwé ci sama rër bu suu non pour l'instant wa fane war nañ sant yalla bu baax baax lepp li nga xamanteni mu ngi won Dakar bo xolé ñu nañ ko fi lepp amna fi leg jaratu ñu dem Dakar jaratu ñu dem Risa Toll jaratu ñu dem fenn lepp amna fi fane ko wax ndax ligéy bi metti na wala non ligéy bi metti na metti wul ça dépend si nit ki koy ligéy rek nit ki mo lu nek c'est métier mom franchement mom warul metti ci yow quoi mais na xawna metti mais wa fane jarnal nañu ko quoi dañuy togg lu ko sel lo xamanteni mom buñ ko tissé rek gën ko mëna jël franchement wa kilay mo franchement ñu ngi dara seen xel bu ñëwé mom day fekk lu neex fekk lu am qualité fekk lu set fekk lu xamanté ma sha Allah wa sama dernier mot mo ma ngi sante ñu mu fi indi parce que Amadou Sall Hassan Bass ñoo indi fi parce que man ma ngi won Dakar di liggéey yor sama métier ñu ne ma na ñëw rata jëf ben restaurant bu nek panay le mala lolu rafa la ñom ñofu ma ngi sante leen di gëreem ak ma sha Allah wa wa deug ma sha Allah ñu leen soyé boy venir ma sha Allah na ñew ci fast food resto fanay Yeah.